naan waa moom Moustapha li papaam daan def moom la deful te papaam daf daan def bu ñëwee Tiwaawoon day dajale soxna Umu ak soxna Zeynabu ndax ñooy ay magam daf may reeloo sax ni ñoom nag ñooy samay mag man kon war naa bu ma ñëwee Tiwaawoon naa dem seeti leen ñu wax ma lu ma war a def ma ree rek xam ni sëñ Cheikh ba muy def loolu it dafa bëggoon kër gi jag waaye ba mu ko wóoree ni kër gi manul jag la dellu ci ruqam organiser boppam à sa manière et puis c'est tout parce que moom itam xam na li muy def lan la waaw te lam cay wax ak man ci ruq mën naa am du ko wax ci tant yi sax waaw bu ko defee rek kon ne nit ñi di teey rek bañ di wax waxu mbedd ak bañ a wane ni ñoo ñu gën a xam dëgg gi kenn nag gënuñoo xam dëgg yi waaw maa ngi gis ministre de l'intérieur di ci artu tey ci waxtaanam ci cérémonie officielle bi parce que dafa am ku fa waxe noo xam ni na mu waxe du noonu waaw ma dégg mu di ko tontu nag waaw ba tax na kon nag ah yëf yaa ngi noonu wolof mooy wax ne xamal looy wax mais bul xam luñ lay tontu waaw bu ko defee rek noonu la demee incha allah ngeen bañ wax mais bu leen dramatiser dara lu ñaaw amu fi dëgg gu ñu war a wax rek moo fi nekk waaw waaw li ma wax xam naa ko sànq ba tey yéen a ngi woy xilaas mais xilaas lu ci Maodo wax lu ci Maodo wax ba ñuy saaga Abu Lahab di bàyyi yonent bi di mu ngi ci xilaas bi ah ak ñeneen mu ngi ci xilaas bi yéen a ngi koy jàng sànq ba tey waaw ba tax na kon nag bu valable ci Maodo ci ñun ñi la gën a valable waaw kon bàyyi boo rek ngeen xam ko noonu waaw am mawridi walay dëgg la waaw walay dëgg la wax na dëgg bi lay ci raddul maxaawi fi la bokk wax na dëgg waaw ndax nit ñi itam lii leen ragalloo dafay bari lii leen tiital dafay bari te nag kër gi kenn gënuñu ko xam waaw ma di leen yëgal ni bu dee xawma nag xilaafa kër Maodo loolu wóoruma yéenay xam mais xilaafa tariqa cheikh mu ngi sama loxo waaw Moussa Gueye tàccul ah waaw waaw et puis c'est tout et puis c'est tout moom capitaine xam na li may wax lan la waaw xam na li may wax lan la waaw moom laa yónni démb mu ngi nii mag mu baax yóbbante ci man ni ma ne leen ko góor gi dafa am yóbbante yu ma jox ni naa ko ko jox waaw ma bëggoon mu fixé ma rendez-vous moom capitaine mii lay yónni mu dem pour jëli góor ga waaw waaw lu tax na kon bu waxtam jotee rek Allah bu ko defee rek ñu jàppe ko noonu xam naa ni oustaz Cheikh moom itam mook Moussa Gueye ñoo yem foofu waaw dafa ragal a ragal ba nga xam ni waaw waaye takkaatal tubéy ji rek waaw te loo ko ci raddul maxaaw bi fii boobu mbokk mi wax rek waaw bu ko defee rek changement yaa ngi ñëw man maa leen ko wax d'une manière ou d'une autre changement yaa ngi ñëw te des na tuuti dafay am ñu dem wuy ji seen borom man maa leen ko wax waaw mag ma yónnee na ma ndaw
moo tax ñiy wax di kañ seeni wéyjur nañu def tànk parce que seen wéyjur ba ñuy kañ mag ma nee na ma ba mu demee bari sax ba léegi ma ngay wëraalu amul benn kilifa bu mu jëm si ci yow ba nga nangu ko gestu ndax bêtises yi mu def waaw ba ngay taxawaalu rek ku mu jëm si ci yow nga rejeté ko waaw moo tax ku yebu di teey rek waaw bari na ku naan sama lii ak sama laa te xamuloo fu mu nekk actuellement xamuloo ci lu mu nekk waaw nga tax na ku yebu teey rek waaw waxtu wu nekk danañ xam lu mu doon waaw am na ku toog ci biir mbooloo mi mu ngi fii te yaakaar naa bu ma fenee dina ma wax ni ma fen ka ca gannaaw sëñ Cheikh la gis ci gént sëñ Cheikh ni ko waxal Moustapha ni ko mu baal ma ndax am na lu nga xam ni nga koy xamee boo nekkee fii du bokk ak ni nga koy xamee boo nekkee foofa waaw mu wax ko ni ko bu ma sañoon nag tey duma ko sax jur waaw damay topp ci gannaawam comme ñëpp rek lu ma mën a jàpp ma jàpp ko waaw ak yeneen wax yu gën a garaaw yooyu wax na ko waaw moom Seyid Cheikh moo tax rek kon ku yebu sa xol di tàng kooku sa affaire la loolu ba ko safi dem di liggéey du tey billaay barke yonent bi waaw la ma waxoon ni ma martaba bi ma liggéeyee tuuti la ko bu góor gi ëppee moo tax ku ma tooñ daa xam waaw moom soxna si moo ma ko wax fekk maa ngi ko gis ndeysaan ma nga jël musóor ga takk ci ndigg li waaw comme noonu ma gisoon gént googu ma fi nettali woon ci yaay takk ci ndigg li waaw maa ngi gis boobu bejjaaw bi mu ngi def ay létt jigéen yu baax ya moo xamoon yëpp ñu ngi ko wër ñoom soxna Khady Gueye bu Serigne Alioune Gueye ñoom soxna Aïda Sall ak ñooñu ñëpp waaw mu ngi ñaq doy xepp waaw di tiim benn cin di wëlbatee ko wëlbatiwaat ci la waxee wax boobu ak ñaq ba doy xepp waaw waaye rek ma xam la mu bëgg a wax ndax ñaari fan lañ ca teg rek la xew-xew waaw moo tax rek nag fi mu ne ku yebu bañ a tooñ ndax li daan pardonné nag jeex na fii ak 1 an lañ ma àppal ni képp kuy demander pardon na demander pardon fii ak 1 an ku ci demandé wul pardon fii ak 1 an bul xam looy xew et puis c'est tout ba tax na kon nag ma ko waaw bu ko defee rek bal leen ñu wax seen gàmmu gi xam naa di ngeen ni gàmmu tey gi moom lu xew mais c'est comme ça gëj naa génn wax ak yéen waaye tey nag farata la laaj moo tax il fallait ma wax ak yéen ndax daf ci am njaboot yoo xam ne ñu ngi leen bëgg a nax di leen yóbbu ci leneen ñu defe ne rek noonu la bu leen ko nangu bu leen ko nangu amul kenn ku leen tànne nag ma wax leen ko ak lu mu mën a sant kenn tànnewu leen man maa leen ko wax man mi leen yar xam naa li ma wax waaw bu wér bu ko defee ngeen bàyyi xew seen bopp noonu rek waaw gis naa bërki démb ñuy wane réew du góor gi c'est de la comédie parce que góor gi jóge na foofa bu yàgg jóge na ca réew du ba bu yàgg moo tax ku koy ñaanal ba ba nga toog fa nga doon jullee rek nga defal ko ndog yónnee ko mais jóge na foofa bu yàgg ma wax leen ko waaw bu ko defee kon nag jarul yenn yi ndax yëg naa ñu suul fa lu ne suul nañu lu ne ca bàmmeel ba ndax ni li ma waxoon ni góor gi nee na ma naa yëkkati bàmmeel ba pour yóbbu ko feneen tax ñu mer suul nañ fa lu ne te luñ fa suul xam naa ko waaw mais am na loo xam ne yooyu téyewu ko
waaw comme moom moo joxe ndigal bi bu waxtu wa jotee danaa ko def incha allah bu ko defee rek kon ku ci defeti dog rek fa nga jullee defal dog bi rek yónnee ko fu mu mën a nekk ci àdduna bi dana ko jot loolu rek moo am solo dégg nga ne leen waaw waaw kay waaw kay doonu baax na day seen